asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum yéen ñi xam ni yéen a safoo seen télé bu mag bii di Alxam TV la télé du Nord ginnaaw bi nga xam ne nag lii di micro d'or deuxième édition bi jàllee mu jeex ak jàmm ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp xam ni yéen ñu toppoon à travers Alxam TV ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax waaye nag ginnaaw li nga xam ne mooy événement bi mu passé final bi passé mais am na ñoo xam ni ñoom noo jël premier ñi kii jël deux tey noo ngi toogalante ñenn si ñoom kenn ki ñu toogal moom tamit dañ koy daal di bàyyi moom tamit mu daal di présenté yu maa ngi lay jaajëf bu baax a baax. waaw Fane ziare salaamaaleykum Alxam TV salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum Louga man la Sini The Boss from Louga bokkoon ci compétition micro d'or 2022 bi maa ngi leen di ziare ñëpp. waaw dégg ngeen ko bu baax a baax kooku mooy Seyni The Boss Seyni ñu gis nga commission bi ni mu demee yow tey su ma la doon laaj ba nga tàmbalee ba léegi si micro d'or bi yëg-yëg bi nga amoon bi nga débuté ba léegi si biir micro d'or bi ak waa Alxam nan lan la yoree quoi. waaw loolu moom waa dama si sawar wax parce que depuis début bi ba léegi affaire yi moo ngi nice mooy cool day teg si condition yu nice ngay jouer ak matériel bu tóob scène bu tóob xam nga ñëw fekk fi ay borom baax tamit nice quoi. voilà Seyni dégg ngeen ko bu baax a baax waaye tey jii Seyni nga jël deuxième si wàllu hip hop tey est-ce que Seyni xaaroon na deuxième boobu. wala ndax gis nañ Seyni mu joxe li nga xam ni mooy wàllu show waaye Seyni joxe ne li nga xam ne moom mooy population bu mu indi bi Seyni lan la waajoon si final bi noonu. ba man moom pour vrai dire man ba may depuis premier jour bi may bokk dama jàppoon ni dama koy jël parce que man duma bokk ci loo xam dama naan damay ñëw pour compétir nii dama jàppoon ni dama koy jël et deuxième laa jël tamit loolu la yàlla dogal peut-être mooy li gën et que di wax ni lii benn kii bu ndaw benn yoon bu ma war a jaar la rek parce que man dama am wéy. dafa am fu bëri fu ma war a dem si hip hop Galsen lu leer laa lay wax ak Cherefal fon bi nag mooy public bi moom loolu moom bu doon fii ba fajar day ñëw parce que man bi may ñëw tàggoo ma sax ñëw indi noonu ñeneen ñi dañ ma mere parce que noonu la mënoon demee quoi billaahi. tey ji su ma la doon laaj tey li nga xam ne tey moom mooy Alxam production mu organiser lu toll nii tey lan nga leen di wax man tey ban njukkal wala tey lan ngay lancer tey li nga xam mooy Alxam production. waaw Alxam dama koy wax félicitation parce que c'était pas évident nga organiser lu mel nii ci sa doole bopp quoi micro d'or koo xam ne loolu ndaw Waala ñëw na Louga ñëw na ak yeneen région yoo xam ne mooy loolu nga ñëw ba final bi organiser ko lépp jaar ci yoon xam nga malgré que amoon na empêchement parce que jour final bi la doon taw yow gis nga ni mu demee ñu fexe ba gérer ko kon chapeau à eux quoi gars yi ay capot lañ di leen wax tamit ñoon la quoi affaire yi moom boo fi nekkee di jàppale. booy fii bëri na ay jeunes talent donc da ngay bañ a xaati quoi di wax tamit félicitation capitaine Wiis quoi sama brother boobu noonu. dégg ngeen ko bu baax a baax nee na dafa am yoon si wàllu li nga xam moom mooy wàllu hip hop Sénégal kon gars yi xaar leen ko bu baax a baax Seyni lan ngay tëj. waaw di la jaajëfal Alxam TV di jaajëfal Louga fi ma jugee sama koñ sama boy koñ samay ñoom sama famille ñëpp quoi. ak waa Saint-Louis samay bro yi ñoom Baye Mor gaa yooyu noonu parce que samay bro lañ jàpp nañ ci kontaan naa si ñoom et di leen wax li ci kanam mooy dàq quoi mooy loolu. donc gars yi léegi ma dalal fi beneen daanaan. ginnaaw bi nga xamee nag Seyni The Boss borom Louga moom tamit daan dina fi jaar beneen daanaan lañ fi dalalaat ki nga xam ne nag moom moo jël li nga xam ni moom mooy micro d'or 2022 deuxième édition finale bi si wàllu hip hop. waaye dama koy daal di bàyyi yéen tamit mu daal di présenté wu wax leen moom mooy kan maa ngi lay jaajëf bu baax a baax. oui grand Magay yow aussi maa ngi lay jaajëfal di la nuyu di la siyaare di nuyu aussi waa Alxam yëpp leen xamal ni aussi kontaan naa c'est capitaine Wiz le seigneur du hip hop from Dom Barage. man loolu moom mooy daaneel le seigneur du hip hop donc gars yi ngeen daal di ko déglu bu baax a baax ndax booy bi nee na dafa tàng jër tey capitaine Wiz nga jël li nga xam ne moom mooy final bi tey yow bi nga dalee compétition dem ngay compétition yeneen ak li nga xam moom mooy Alxam production tey lan nga dundee li nga xam mooy préparation bi ak yow ko waa Alxam ak li nga xam ni Alxam foofu loola teg ba final bi tey. bon comme ni nga ko waxee rek déjà bi ñu ñëwee fii premier jour bi lañ fekk gars yi ak équipe bi yëpp aussi. ñu jox ñu cër bu ñu war a jox yaatal ñu dalal ñu ci kër gi ba tey ñu am fitu dugg xuus di jógee mu ndoog ñëw Saint-Louis pour participer doon fi ñëw chaque week-end ñu ñëw participer aussi donc loolu ñu ngi koy rafetlu
parce que mënoon nañu ñëw fii aussi ñu xatal ni non village ngeen jógee mun doom ngeen jógee affaire yooyu noonu mais bon dañu yaatal rek donc di gën a kontaan ci dalal boobu noonu vraiment lépp mi ngi doon nice commencé si gars yeeg personnel bi caméraman DJ animateur ñëpp vraiment ba ci jury yi ñëpp ñu ngi rafetlu ci ñëpp vraiment. dégg ngeen ko bu baax a baax nee na alxam daf leen daal di toppatoo waaye ubbil leen li nga xam mooy porte bi ndax suñu waxee alxam production dañuy wax nag li nga xam ni dañu taxaw temm ngir wane li nga xam mooy art culture daal di jàppale jeunes yi tey alxam production loolu la def ba jàppale li nga xam mooy jeunes yi seen deuxième édition micro d'or tey final moom mu daal di ko jël waaye nu gis li nga xam mooy nu gis li nga xam moom mooy benn préparation gis li nga xam ni moom mooy benn détermination boo xam ni moom la waa Mundoo ànd ak yow tey loolu da nga ko préparé wala ñoom noo ko jëm dafa ak volonté bi noonu rek. bon comme li may wax rek bi ñuy ñëw métti woon na mais gars yi bëgg-bëgg ak gëm-gëm moo tax ñoom ñëpp mu taw lépp ñu jël yoon bi ni dañuy dem moo tax sax xëy na yenn public yi andi wuñ ko fi mais bon ñi fi ñëw ñëpp gis nga ñi ay sœur la ñi ay frère et j'en profite aussi di leen si masaw en plus di leen félicité ndax ndam li du suma ndam seen ndam ñun mën nañu wax ni mu ndoom lañ dëkk mais dañuy wax sax que ni ñun Bale la ñuy teewal Waalo la ñuy teewal donc loolu noonu c'était pas donné à tout le monde pour man tey ay sa ay mbokk say am di jaam sa ay nit say rak say mag ñëpp ku ne baa yiteem ñëw teewal la ci ak lu mu métti métti donc maa la ciy sant di leen gërëm. nee na mu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm yéen waa Mbundoom waaye di leen wax na leen waa Mbundoom xaar leen de ndax waa Alxam TV dañuy ñëw bu biir Mbundoom daal di defanteeg ki nga xam ne mooy ndaanaan bi émission bu mag bu rëy tey soroon tey am tey li nga xam ne moom ngay wax waa Alxam production lan lay doon. bon li ma leen di wax rek bon mooy comme li may faral di wax à chaque fois nous les jeunes talents dafa am lu ñu manqué muy ku ñu teg loxo bon nañ jégal nag voix bi dama sonn quoi en fait vraiment moo tax mu xaw a lii donc comme ñun jeunes yi soxla nañ lu mel noonu nous les jeunes talents que ñu ñuy jàppale di ñu yaatal ci biir kër gi di ñu yaatal aussi di ñu gunge di ñu jox ay conseils donc manqué nañ ay maison de production et tout et on s'en profite aussi di ko wax yeneen maison de production yi nañu def comme Alxam mën a jàppale les jeunes talents. dégg ngeen ko bu baax a baax nee na nan def comme waa Alxam production daal di jàppale jeunes yi wane jeunes yi ndax jeunes yi am na luy nelaw si ñoom mais ku leen pousse rek lu ndaw ñu daal di dem te dernier mot lan ngay wax. bon li may wax rek mooy que ni d'abord kontaan naa ba fu kontaan mën a yem parce que peut-être li la yàlla tuddoon si ñun que ni dinañ ñëw si compétition bi nekk fekk gars yi muy nice à la fin aussi dinañ ñëw jël donc may encourager tamit si les autres parce que man ak moom metti woon na man mosuma jàkkaarloog artiste ay 2 fois su ma daan jàkkaarloog yow wax dëgg yàlla mais dafa metti woon mais li ñuy wax rek que ni coono du réer borom tey ndam li keroog yàlla ma ngi tudd ni maa koy jël donc amul dara lu ciy wax naa sonn saa yi tey vraiment di kontaan si ñëpp di leen bëggee ñëpp yow aussi di la bëggee parce que du tey kese yàgg nañ xamante nañ bu baax maa ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yow tamit li ngay yóotu bon yàlla jot di la ko di bëggee aussi kenn nga xam te ni sañu moo bañ a gërëm ko vraiment xaw ma gërëm ko muy DJ Boubs bu nekkoon ex-Tene Musique moom ak Jean maa leen di bëggee parce que bi may doog a ñëw Saint-Louis ñoom ñoo ma teg ma si studio vraiment kooku maa leen si bëggee bu baax di bëggee gars yëpp sama ménagère Assane Sidibé Malick gars yi saafu baaga ma kenn ñoom Galas waaw Galas moom bon mention spéciale parce que donte nekku fi mais duñu réeroo di bëggee la famille aussi sama famille yaay sama famille pap xam nga ñëpp bàyyiwuma kenn képp ku may bëggee rek man capitaine maa lay siyaare la jox loxo fi nga toog jaajëf wasal. dégg ngeen ko bu baax a baax mu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nee na voix bi dee na mais hip hop moo ko tax a sonn hip hop moo ko teg coono bu mu nay donc waa Mbundoom jàpp leen ko bu baax a baax léegi ma dalal si beneen daanaan ndax nii la lay demee final dafa romb am ñi gagné am ñi jël P am ñu jël 2 Alxam TV da leen daal di teg si pés won leen avant et après nan la ko rapport yi ak ñi nga xam ñooy mbalax maa di dundee. voilà mbokk yi yéen ñi dinu seetaan à travers Alxam TV léegi ki nga xam mooy capitaine Wiz moo toogoon fii léegi dama fi dalalaat beneen daanaan waaye nag si wàllu li nga xam ne moom mooy mbalax bi foofu lañ jëm ginnaaw li nga xam ne nag mooy wàllu hip hop bi ba mu jàllee dama ko dalal dama koy bàyyi moom tamit mu daal di leen nuyu daal di wax moom mooy kan maa ngi lay siyaar bu baax waa sista maa ngi delloo ziar bu baax a baax. tur bi yow la yow yaay man maay Toucha Baby. Toucha Baby xanaa voix bi dafa sonn. dama sonn bu baax kay. Toucha Baby nu gis li nga xam ne moom mooy commission bi bu mu commencé
ba tey fu mu yem nu gis li nga xam ni moom mooy Alxam Production ànd ak yéen Alxam Production nan la ànd ak yéen si li nga xam mooy préparation bi ba keroog final bi. ah jàppale nañu dimbali nañu saa yu ñu fi ñëwee ñu jàpp ci pour ñu góorgóorlu bu baax ñu wax dëgg yàlla dalal nañu bu baax a baax a baax ba ñu terminé ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. ñu gis nga jël deuxième yow xam naa ni sa objectif moo doon première bi waaye nu gis li nga xam mooy population bi nit ñi topp la loolu de préparation la wala loolu nit ñi noo ko def volontairement. non nit ñi ñoo ko def volontairement te dama koy sant yàlla bu baax a baax a baax lépp rek alhamdulilah moo ñu yóbbu fu ñu mënti nekk kon ñu ngi leen sant bu baax a baax. tey su ma la doon wax tey na la tey tey li nga xam ne moom mooy say andi jaam yi nga xam ne tey si biir commission bi yéen a nekkaale woon kandaay tey seen melukaay yow ak ñoom tey nan la demee. jàmm ak salaam rek jàmm ak salaam rek ñu toog kuul waxtaan ba suñu heure way jot ku nekk way ba suñu tamit ku nekk ba mu waree ñibbi tamit dangaa ñibbi si jàmm ak salaam parfois nag nga dégg loo xamante ni mooy loolu mais dangay gumba taxlu rek am ni li nga jël moom sa mérite la soo ko mérité woon kenn du la ko jox ñu ngi sant yàlla bu baax. donc xaar leen ko yéen ñi mbalaxmaan yéen ñi xam ne yéen nekk si Sénégal di def li nga xam mooy wàllu mbalax xaar leen ko ndax xale bi keroog dafa woone joxe li nga xam ni moom rek la war a joxe mu ngi nii toog yow dama la daal di bàyyi yow tamit nga daal di def say dernier mot ñi nga war a remercier ak ñi nga war a gërëm waaye tamit Alxam Production lan nga leen di wax. ñoom dama leen di remercier rek comme ni ma la ko waxee woon sànq ñoom ñu baax ci ndaw ñi lañ te dañuy jóg pour jàppale ndaw ñi man de wax dëgg yàlla kontaan naa ci yéen trop trop trop. Jean Ndiaye tamit bu ñëwee fii mu dalal ñu parfois mu wax ñu loo xamante ni rien que pour jàppale ñu kon ñun dañoo war a góorgóorlu maa ngi gërëm sama yaay di gërëm sama papa di gërëm suñu waa kër ñëpp di gërëm képp koo xamante ni jullit nga yor nga xol jullit bëgg ñu te yàlla rek tax ñu ngi lay nuyu di la ziar merci beaucoup. nga daal di ma nuyul belende bu mag bi belende bu mag bi moom nuyul ma ko bu baax a baax a baax mu ngi nii moom lañ fi dalaloon léegi moom tamit mu doon artiste yi nga xam ni ñoom tamit si ñu gagné lan bokk moo jël deuxième bi waaye léegi dama si dalaal beneen daanaan moom tamit si wàllu mbalax ndax moom tamit yaakaar naa. wala mbokk yi léegi ki nga xam moom mooy Toucha Baby moom moo fi jógee daal di jël deuxième waaye dama fi toogalaat beneen daanaan ki nga xam ni kenn dootu ko présenté ndax xale bi wane na boppam si li nga xam ni moom mooy. deuxième édition micro d'or final bi wane na ko daal di ko jël dama koy daal di bàyyi moom ti mu daal di présenté daal di wax moom mooy kan si nga xam ni yéen ñi xam ni dañ koy laajte te mosu leen ko gis maa ngi lay jaajëf bu baax a baax. jaajëf Maguette donc juste di rappeler que je suis Babacar Gueye alias Babacar donc je faisais partie de cette compétition deuxième édition micro d'or avec Alxam Production et yàlla def na aussi. ñu compétir ba egsi si final bi li ci gën a neex aussi mooy ñu nekk vainqueur bi donc voilà sant yàlla bu baax a baax ci loolu. dégg ngeen ko bu baax a baax moom mooy Babacar Gueye alliance Babacar xale bi dafa garaaw de xaar leen ko bu baax a baax xale baa ngi ñëw ak doole sax Babacar depuis bu ñu commencé li nga xam mooy compétition bi ak Alxam Production tey nan nga ko gisee Alxam Production nan la taxaw ak yéen nan la leen jàppale ba tey final bi demee. Bon, pour dire Alxam moom d'abord c'est juste magnifique parce que je peux dire que c'était une famille entre nous ñun nga xam ñoo nekkoon ci compétition bi en plus aussi suñu grand Jean bi ñu fi ñëwee yaatal nañu boole ñu ci kër gi voilà moom aussi dañ koy ñaanal yàlla yokk xéwal yi Alxam gën a yokk dem ba ci kanam incha allah nga xam ne suñu frère ak sœur yi ñëw fekk lu dàq ñun liñ fi fekk famille bi gën a yaatu ñu gën a coow jëm ci kanam vraiment Alxam moom mënuma ci wax lu bëre quoi parce que famille bi la te voilà je pense que ñëpp gis nañu lu mel nii aussi donc di ñaan rek ñu jëm ci kanam gën a yokk waaw alhamdulilah. dégg ngeen ko bu baax a baax ñoom ak Alxam dafa neex ñoom tamit seen biir Alxam boole leen ba ñoom tamit ñu daal di xamante daal di miinante daal di wéccante lu bëri waaye Babacar nu gis keroog li nga xam moom mooy waa Léona waa Pikine nit ñi bàyyi ko fu ne man dama mujj tiit Babacar loolu lan la Babacar ak liggéey wala nit ñi ñoom ñoo ko bëgg seen bopp nan la demee. non mais juste que peut-être defaluma leen loo xamante ni war nañ ma mën teewal noonu mais
comme ñëw nañ def lu mel noonu aussi dama ciy sant yàlla bu baax a baax di leen remercier d'ailleurs waa Léona Képp Pikine bàyyi ma fenn Ndar yëpp samay xarit sama waa classe yi ñëwoon sama dëkkandoo yi sama team waa Espoir booy ñëpp ñëw jàpp ci ba événement bi am réussite boobu noonu mënuma lu dul remercier leen te di leen wax ni ce n'est qu'un début ñu gën a jàpp parce que Babacar mi ngi ñëw mi ngi dooram commencé voilà kon li ci kanam moo war a gën a neex li ñu jot a def incha allah. dernier mot. bon sant ñëpp gërëm ñëpp kontaan naa ci ñëpp di ñaan ngeen may ñaanal affaire yi voilà gën a yokk jëm ci kanam ba ñu am ci yeneen trophée yeneen yu sut yi xam nga yàlla defal ñu ñun ñëpp comme ñun ñu bokk aar bi avancé ndoo ci jàmm ku ne jàppee sa morom sa bopp ñu liggéey doo jëm ci kanam ku ne am jàmm voilà affaire yi gën a yokk voilà c'était ça loolu laa mën a wax ci affaire yi donc merci. di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne tamit yéen tamit da ngeen participer woon yàlla def ñi nga xam ne ndax concours nii la demee ñii di jël P ñii jël 2 3 ba voilà di leen wax yéen ñëpp mérité ngeen ko ndax yéen ñëpp wane ngeen ko képp koo xam ne rek participer nga si li nga xam ne moom mooy 2e édition Micro d'Or final bi Babacar mujj ko jël si wàllu mbalax bi waaye si wàllu hip hop bi nag ki nga xam mooy Captain Wiz moom tamit mujj ko jël di leen wax ni pareegunu ndax dañuy daal di topp ndax am na yeneen artistes yi ñoom tamit yi nga xam ne ñii noo doon guitare ñii noo doon piano ñoom ñëpp dañ leen fas yéene dalal membre de jury yi ñoom ñëpp fii si biir Alxam TV la télé du Nord topp leen ñu rek ñu daal di dem wan leen yeneen ak yeneen. ayca léegi-léegi comme nu leen nga waxee gannaaw bi nu dalee li nga xam mooy artiste daal leen laaj seen li nga xam moom mooy seen yëg-yëg ci compétition bi waaye dañuy daal di nag passe li nga xam ne moom mooy joxe li nga xam mooy trophée yi joxe li nga xam ne moom mooy seen ay diplôme grand ngam ayca bisimilah yow tamit nu daal di la dalal ndax moom tamit wane na li nga xam ne moom mooy li mu mën ak li mu mënul yëpp daal di na koy joxe grand dama lay daal di yow tamit daa bàyyi nga daal di nuyoo daal di waxi li nga xam ne moom nga sentir léegi ndax gis naa li nga yore te am na kenn ki nga ko war a jox grand maa ngi lay jaajëfal. waaye très bien ñu ngi lay jaajëfal voilà di rafetlu vraiment daje bi tey te di si sant yàlla itam donc lu ñu sumboon la lu ñu maanaam engagement bu am doole lañ ci amoon que yàlla sutala nañu ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim téeméer ci alhamdulilahi rabbil alamin ba ñu tal tey vraiment war a mën a joxe les diplômes yeeg ak sous forme nu ñu koy waxee maanaam paie bi li ñu ko war a jox comme maanaam raaya bi waaw très bien raaya bi wolofal ko waaw c'est ça donc loolu moo nekk loo xamante ni vraiment man damay rafetlu Babacar itam comme moom moo jël paie donc ma bëggoon nag au moins moom moo war a assister voilà moo war a ñëw voilà kon Babacar voilà Babacar ak ki nga am Babacar moom tamit daan na àndal moom tamit kenn si ki nga xam ni moom tamit si membre de famille je pense la bokk moom tamit bu suñu mënee jege si rek moom tamit mu daal di ñëw nii léegi waaw Babacar taxawal nii ayca mu ngi noonu ginnaaw ki nga xam ne moom moo jël premier si wàllu mbalax bi moom tamit mu ngi nii taxaw grand bi moom tamit moo koy jox waaye bëgg naa moom tamit bu ko joxee pare moom tamit si ki nga xam moom tamit mooy membre de famille am yenn kàddu yu mu si sànni nu daal di ko bàyyee moom tamit moom mu daal di ko jox Babacar rek li nga xam moom mooy ayca teg si loxo. moom bi aussi boo nekk nii Babacar ban yëg-yëg nga am nii. waaw actuellement juste que mën naa ni kontaan naa trop vraiment parce que ça prouve que ni toute chose tout travail a une récompense bon je peux dire que tey li ñu liggéey rek moom la ñu ñëw fayee ku si et voilà mënoon na nekk keneen ku dul man aussi parce que compétition la woon et que def nañ ci lu ñu mën ba yàlla def ni mu nekk suñu chance donc dañuy wax alhamdulilah rek donc contentement boobu rek la ñu am. ginnaaw ba Babacar waxee am na keneen ki nga xam ne moom tamit si membre de famille la bokk moom ñoom tamit du ñàkk am na yëg-yëg bi nga xam ne tey war na ko am war na ko jox ñi nga xam ne ñoom nooy seetaan à travers Alxam TV tey Babacar jël li nga xam mooy final bi ci wàllu mbalax bi yëg-yëg bi ngeen am bi. waaw ñu ngi leen di nuyu di kontaan si yéen wax dëgg yàlla lii moom dañ si kontaan trop ndax bi mu koy def dafa ne ma Tafa dama bëgg nga gunge ma ndax dafa am compétition bi ñuy def. nga jënd ticket ñu jënd ticket ñu ne suñu waa kër yëpp ñu ànd ñëw mais kontaan nañ trop mais lépp rek dañ koy delloo Jean Ndiaye ndax kenn amul faye mënoon xamul woon sax Babacar Kani suñu famille la bokk ndax suñu grand sœur si seen kër lay sëy mais kontaan nañ trop level bi daal dañuy ñaan ci kaw ci kanam ci lu baax yéen ñi fiy liggéey tamit
yàlla na leen yàlla may gudd fan ak wér gi yaram ba ngeen continuer seen liggéey si kanam ak kanam mu doon ay yeneen label Babacar Gueye tamit macha allah doom ju yaru doom ju déggal ay waajuram doom ju am kersa am kilifa xam ndigalu waajuram mu di ko jëfe dañ koy ñaanal moom tamit gudd fan ak wér gi yaram ba lii mu bëgg mu teral si ay waajuram ak képp famem bu si xaj. amin yaa rabbi mooy grand gis nga li nga xam ne moom mooy label bi Alxam Production tey lan nga koy wax Alxam Production. waaw man avant tout damay rafetlu déjà initiative bi nga xamante ni le directeur général donc comme Jean Ndiaye geste bi mu def vraiment ndar namoon nañu soxla nañu loolu parce que ndar ay talent rek ñoo fi nekk donc ñun nag am nañu chance su fekkee ndar lu bari nag wax dëgg yàlla mais moment bi mooy moment bi nga xamante ni moment bu sensible moment bu extraordinaire la pour les jeunes talents te saa waay bi mu ñëwee vraiment bàyyiwul dara deuxième édition bi c'est comme si def nañ ko 5 ans wala tant d'années donc c'est parce que engagement bi mu am ak yëg-yëg bi mu am ak yéene bi mu am vraiment ñun bokk ñun ñu fi newoon en tant qu'artiste vraiment ñu ngi rafetlu loolu au nom de tous les artistes parce que man am naa sañ-sañ pour mën a wax loolu parce que tey ci génération yi nga xamante ni ñu man fa laa bokkoon donc tey ñu bëri demuñu fi mais j'ai eu la chance au moins man yàlla def na ma ne fi donc tey bu situation yi demee nii vraiment dañuy kontaan dañuy rafetlu xam ni ëllëg ak lépp lu mën a am mais Saint-Louis musique ndar dana développé donc ñu ngi rafetlu Alxam ñu ngi rafetlu labelu Alxam bi ñu ngi rafetlu ak équipe bi yëpp vraiment engagement yi bi gars yi def ak yëpp loolu lu rafet la loo xamante ni li ci kanam moo dàq lii fi ñu toll nii incha allah rabbi voilà merci beaucoup. léegi beneen daanaan daal di ñëw taxaw fii comme fu Babacar taxaw rek léegi. ayca léegi bi nga xamee nag Babacar ñëw na moom tamit nu jox ko li nga xam ni moom la am fii dañuy daal di dalal beneen artiste moom tamit beneen grand la grand Diop maa ngi lay ñaan nga daal di ñëw taxaw fii ndax moom tamit si yaakaar naa am na moom tamit kenn si membre yi nga xam ni si artistes yi la bokk moom tamit moom moo leen war a jox li nga xam ni moom mooy li nga xam ni moom la moom grand maa ngi lay jaajëf bu baax. waaw jaajëf ñoo lay nuyu la ziar. tur bi yow yaay kan. maa Diop Mamadou ñu kon ma xam si Kor Dior. tey kan nga war a dalal fii pour jox li nga xam ne moom la moom. waaw maa ngi ne dalal ki nga xam ne mooy Toucha Baby. Toucha Baby bismillah ñëwal jege si nu nii. ayca kon yéen ñi dunu si daan ñu daal di leen bàyyi en direct yéen tamit mu daal di ko jox en direct après nu doog am sànni si yéen quelques cartes. waaw mu nekk nii. waaw Toucha Baby moo nekk deuxième ci ki nga xam ne mooy micro d'or bi donc ñu koy sargal di ko jaajëfal moo nekk nii plus encore enveloppe bu 50 000 francs boo xamee ni Alxam Production moo ko jox mu nekk nii donc lépp a ngi fi ñu naan ko aussi di ko encourager naan ko bonne continuation. Toucha jot nga li nga xam ne nag moom nga war a jot tey yëg-yëg bi. xanaa di kontaan rek di leen ñaanal gudd fan ak weer yàlla bàyyi leen fi ñu gën a jàppale xale yi tamit gën a góorgóorlu ñuy sant bu baax a baax wax dëgg yàlla kontaan nañ bu baax. grand tey li nga xam moom mooy Alxam Production tey lan ngooy wax Alxam Production. waaw li mu wax si Alxam bare na mais dama ciy tënk astuut rek quoi ndax xam nga Alxam man bu ko xamee tax ko yàgg waaye ça fait 2 ans may liggéey ak ñoom mais ma xam ne que ni dama ñëw jóge fi sore ñëw fekk ndar mu nekk di suux ci wàllu aar bi donc je dis que ne Alxam ñëw nekk benn koo xamee ne ci benn pàccam dafa ñëw pour soqali li nga xam ne mooy li nga xam ne moom la waa Ndar manqué parce que ñoo ne indi fii vraiment studio boo xamee ni studio bu mucc ayib benn ñaar mu def ñaari édition yi wax micro d'or mooy loo xamee ni day tax xale yi aussi ñi jeune talent yi nekk seen bi mën a feeñ mu yàlla def mu jaar ak ci loxoom ñun aussi ñëw aussi seconde ko xam ne que ni lii ñu la waroon ay grand frère mu ñu def ko donc ñu fekk di ko si jàppale mu nekk loo xam ne depuis daaw la vraiment édition boo xamee ne ko seet xool ku ne xam ne que ni du lu ndaw macha allah ku mel ni Toucha Baby ci la bokk ak ay moroomam ndajal leen fii ci flag fayda dañ jëm a tàggat leen teg ci yoon te macha allah ñu ñaan yàlla mu jëm si kanam ndax lu mel nii on en a besoin encore lu mel nii muy def nii Alxam Production muy koo xam fu ñu fekk aar Ndar muy daanu mu ñëw di ko soqali loolu ñu loonu gis parce que man artiste la donc dama ñëw rejoindre ko ci li mu nekk muy le but de faire revivre l'art africain l'art sénégalais particulièrement l'art saint-louisien ñu ko ciy gërëm di ko sant loolu daal la gis que ni vraiment que ni taxawaay mi rafet na trop ñu koy rafetlu di ko ci gërëm xam ne que ni ku nekk buur nga am lu mel ni si sa dëkk donc ñun on a la chance d'avoir Alxam Production mooy alhamdulilah donc parce que le nom mooy alhamdulilah donc il est là ñu koy ñaanal yàlla def na ko gudd fan ak wér jàppale ko ndax Alxam ki ko créé moom ko ñun waa Ndar ñoo ko moom parce que suñu yëf la ñu ñëpp label la donc bu doxee ñu la doxal yàlla bu suux te du mu suux ndax ñëpp ñu ci teg suñu loxo incha allah bu neexee yàlla donc Alxam ci kaw ci kanam ci lu baax.
ginnaaw bi nga xamee nag jóge na si wàllu mbalax bi dañuy daal di dugg na si wàllu hip hop li gars yi naan hip hop ma mais dañuy doyaat dugg waaye léegi dañuy woo kenn nag si ñoom ndax moom daal di nag jaarale bagage yi si yoon bi ndax moom moo nekkoon membre jury moom ak sunu beneen grand waaye léegi dañuy woo grand Big Mo soo mënee daal di yegg si nii léegi grand Big Mo moom mooy daal di yegg si ñu daal di ko jaajëfal grand Big Mo maa ngi lay jaajëfal de. yéy maa ngi lay siyaar ma meen di la show love lu bëri waaw comme ni nga ko waxee ñun ñoo nekkoon ci wàllu hip hop bi ñoo nekkoon jury yi foofu noonu. affaire yi mais yombul woon de. non yombul mosul yomb quoi parce que ku ne hip hop moom wax voilà dafa tàng voilà te niveau bi gars yi foofu noonu dañoo ñëwoon voilà ak niveau bu high ñun on avait un problème majeur pour départager leen sax voilà mais yàlla def na li gën quoi. dégg ngeen ko wàllu hip hop gars yi nee na du yomb ndax bagage yi sew yetewaan yu fi nekk yi ñun gis nañ ko grand ma daal di la gis nga yore li nga xam ne moom nga war a jox ki nga xam ne moom moo gagné jël première kan ngay woo. so ki gagné affaire yi mi ngi dëkk Mundom Barrage ñu ngi koy wax Mr Capitaine Wiz doon waa ji nga xamante ni vraiment voilà depuis le début voilà dafa nekkoon ki nga xamante ni dafa constant ci liggéeyam waaw toujours aussi mu doon ku impressionnant heure bu ñëwee da doon benn bête de scène voilà donc ma war ko jox remise de prix bi nii tu vois donc voilà quoi. mu ngi noonu woon na ko kooku mooy capitaine Wiz ay ca bismillah yegsil yow tamit nga daal di ñëw balaa ñu siy wax dara rek ñu daal di leen bàyyi ñoom tamit ñu daal di ko joxe directement gars yi gis ko ñu xam ni Alxam Production foowul dafa daal di joxe li nga xam moom mooy diplôme bi gis ngeen ko mu ngi noonu en direct mu daal di ko tegal nag enveloppe tegal nañ ko fi enveloppe moom tamit loo xam ni mu ngi noonu donc gis ngeen ko en direct tey li nga xam ni moom mooy tey li nga xam ni moom la Alxam Production jox yëg-yëg bi. bon yëg-yëg bi day sori trop parce que lii je pense que dara daax ko si ñun en tant qu'artiste nga ñëw am sa trophée am sa prix et tout vraiment kontaan naa trop di kontaan aussi si grand bi bu baax a baax vraiment parce que ñoom ñëpp dañu ñëw considérer ñu comme ay frères wax ñu dëgg aatuñu si yoon aussi mu demee nii lii nag bon dañ koy wax. duñ ci tàgg suñu bopp ndax suñu ay morom lañ ko bokkloon yàlla bu leen ko xañee c'est pas parce que ñoom mënuñu lu ñuy def wala genre fi la ko yàlla tudd fi la ñëw kon encore une fois maa leen ci encouragé ñoom it vraiment dama leen di féliciter sax ndax ils étaient en finale donc c'est le Rap Galsen qui gagne n'est-ce pas c'est Alxam Production aussi qui gagne donc ñu ngi leen siy bëgg bu baax di leen sawdaab di wax kontaan naa bu baax ci prix bi di ñaan aussi yàlla bu mu doon suñu dernier prix. amin yaa rabbi waaye di leen wax na leen Alxam Production bàyyiwu leen noonu ndax yéen ñi xam ne nag da ngeen jël li nga xam mooy final bi Alxam Production day ànd ak yéen daal di leen gunge si li nga xam mooy clip bi li nga xam mooy son bi daal di leen wone ndax Alxam Production loolu ko tax a jóg art culture lépp la mais grand li nga xam mooy Alxam Production lan nga koy wax. waaw tout d'abord dama leen di féliciter di leen jaajëfal ci initiative bi parce que yombul quoi nga ñëw installé wu nga ni da ngay jéem a jàppale talent yi fi nekk. duma wax ay jeune talent sax parce que ñëpp ay mag la ñu parce que ku xas ba dugg ci art rek doonatoo jeune donc li lay dese mooy expérience ñi nga xamante ni ñoo fa nekk am expérience da leen di jéem a fexe teg ci yoon voilà wan leen seen i voilà li nga xamante ni bu ñu fa jaaree daal dinañ mën a gis succès bi voilà ñu def loolu quoi donc di leen jaajëfal di leen wax ni aussi si kaw ci kanam yokk ak ndam. ginnaaw bu ñu jàllee nag si li nga xam ni moom mooy capitaine Wiz daal di ko jox li nga xam ni moom la moom waaye léegi dañuy daal di continuer si wàllu hip hop. ndax deuxième bi moom tamit dañ koy daal di moom tamit jox li mu moom waaye si membre jury dafa des kenn koo xam ni moom tamit capot la ndaanaan la si li mu nekk muy grand axlu dañ koy ñaan moom tamit mu daal di ñëw nii moom tamit léegi nu daal di ko bàyyi mu nuyoo grand maa ngi lay jaajëf bu baax a baax. oui maa ngi lay fay di fay képp kuy seetaan Alxam TV di rafetlu initiative bi xam nga comme tubaab mi ngi naan tout est bien qui finit bien xam nga affaire yi jeex na si jàmm. mais ma gis la nga yore li nga xam mooy diplôme ak enveloppe kan nga ko fas yéene jox tey. bon bi benn booy la boo xamante ni noonu laa ko lakkalee nag quoi booy Louga la quoi ñaambur la waaw Sini the Boss. Sini the Boss waaw. voilà dégg ngeen ko Sini the Boss moom tamit bu dee pare na moom tamit mu daal di ñëw nii mu daal di leen jël en direct ndax grand bi jox ko allez grand bi jox ko en direct. ñaambur waalo bi moo koy jox quoi. ayca teg ci loxo ayca. yeah for real. ayca Sini
tey ñu jox la lii Alxam Production sa yëg-yëg. waa ba c'était pas évident parce que ñun moom ci lépp lu ñuy dugg suñuy dugg dañ ciy séntu dara quoi parce que xamoon nañ dinañ ci am dara xamuñu woon nag ni muy toll parce que c'est l'homme qui désigne de faire son choix mais xamoon nañ daan ci am dara quoi incha allah. grand li nga xam mooy Alxam Production taxawal li nga xam mooy deuxième édition micro d'or ngeen assisté ko yëg-yëg bi nga am si li nga xam mooy maison bii di Alxam Production. bon li may wax mooy comme li ma waxoon au début ba may ñëw man dama ñëw à cœur ouvert ma ñëw fekk fii aussi benn équipe bu dynamique muy ñi nekk ci studio bi caméraman yi ba ci yéen MC ak Jean ak musiciens yi ñu doon ay nit yoo xamante ni nit yu am kii lañu quoi waaw ñu am Pastef am ouverture moo tax ma ni affaire bi ren neex na de mais after day gën a neex quoi. dafay gën a neex. yeah. dégg ngeen ko bu baax a baax after dafay gën a neex after dañuy gën a joxe ndax Alxam Production lu ma leen ko waxee woon sànq artiste bi gagné artistes yu nekk suuf ñoom ñëpp lay jàppale ndax art ak culture moo ko tax a jóg clip bi vidéo yi clip yi yeeg ak li nga xam mooy son yi lépp la gars yi di boole daal di leen jàppale ndax ñun lépp loo xam ne dafay développer Ndar lépp loo xam ne dafay développer art ak culture Alxam Production da ciy dem ànd ak Alxam TV donc léegi-léegi dañ leen di bàyyi ñoom ñu daal di jël li nga xam moom mooy photo de famille avec le PDG après nag ñu daal di def nag li nga xam ni moom mooy photo en famille.